mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen jaajëfal yéen ñiy safoo suivre chaîne bi di VVTV vivre avec vérité mbokk yi tey nag dañoo dikkaat ak yéen ci seen beneen facette maanaam wanaat leen keneen feneen ak neneen. Philippe mi ngi juddu ci quartier périphérique bu Pikine ginnaaw raay nord bi gane si àdduna ci fanweeri fan ci weeru septembre atum 2005 gone gi am fukki ak juróom benn at commencé jaaxal ay waajuram ndax ab ingénieur la am déet en tout cas gone gi mujjee na defar ay drone ak ay voiture ci ay pièces détachées yi nga xamante ne for na ko ci mbalit yi naka la Philippe di def ba yegg si fii. benn jour laa toog jéeg saa rek commencé di affaire ci télé bi ma commencé te intérêt si laa ci commencé defar ci finifère yi laa commencé njëkkee dem si carton yi si laa ñëw affaire technologique dama amoon inspiration rek comme ça bu ñu demee di wuti bagage ni si pont bi dañuy gis comme genre oto poids lourd yi léegi si benn bés ma commencé defar bopp bi si laa continuer yeneen pièces yi raay bi si kii gi wàcc boo wàccee pont bi si raay bi foofu la ñuy wute pièces yi bu dee comme genre avion bi kii bi moteur yi si drone la jógee lampe yi tamit si drone la jógee mais carton bi marché bi fa laa koy wutee moteur oto yi moteur oto yaa ciy dem bu ma ci loolu daa xawoon a amul woon doole ni si laa ko jël modifié oto yi moom soxloon na commande beeg bi bu avion bi ñaari pëcc soxla commande te commande fi muy jaar daa kii masasalem daa seer daañ jàppale ma jënd matériel yi ak pièces détachées. gannaaw ba mu xamee ni ci lii muy yëngu doon na lu am solo lool pour carrière am Philippe di sàkku ngir rekk mu wëyal ay njàngam ba mu am bac ñu door koo dugal ci école de formation ci wàllum ingénierie. di métier bi jàng moo ko dama bëgg a doon ingénieur professionnel maa ngi woo gouvernement pour ñu mën maa jàpp si li may liggéey. Lamine Lo nekk jegeñaale ay waajuram moom mile yàgg na topp gone giile ba muy commencé di defar li ni mel. booy bi nag dafa am benn moment Covid bi moment bu ñu tëjee école yi si laay dox ba daa koy gis ba ma ko gisee maa ngi koy fekk mi ngay defar benn avion yu yore commande bi di ko manipuler ba avion bi di jug temps en temps di xool mu may woon ay avion camion affaire yi muy liggéey mu xam ne kii nag xale la mais suñu borom am na lu mu def si moom te li ko manqué rek mooy ay moyen. ay waajuram Pascal ak Khadiña nekk ci famille bi nga xamante ne ndóol bi fës na fa lool di woote ab wàllu ngir rek ñu dimbale leen ndax xale bii de mu woyal ay njàngam ñu dugal ko ci école de formation ci domaine bu mu sàkku. affaire bi xawoon na maa digge si par surprise mais affaire dafa nekk loo xam ne moom dafa nekk bëgg-bëgg si moom loolu moom la quoi mais bu njëkk bi mu koy commencé di recycler ay benn yi nii bon xawoon na ma dikk comme surprise daal bu njëkk mais au fur et à mesure dama ko bàyyi rek des fois di ko gunge si yéen yi nga xamante ni foofu la sam moyen tollu quoi ma ko gunge muy dem ndànk-ndànk quoi parce que affaire yi aussi yombul daal yombul tey rassembler fii jële fële ci doog a rassembler pour mu doog a nekk quoi képp koo xamante ni daal bon mën nga cee dugal sa loxo pour gunge ko pour mu réussir si lu mel nii amul problème mën ngaa ñëw def te yàlla tax. xam nga nit ku ne door bi la yàlla may ci loolu la ndax moom ba mu juddoo ba léegi man ci lii laa gis muy def bu jàngi jee ba wàcc lii lay def bu jàngi jiwul tamit bëgg-bëggam yëpp daal lii la ñu xel ci lan lay dem ëllëgam mooy mu continuer ci mën a jàpp ba mu egg fa rek soobee suñu borom bëgg nañ ko.